مع عيوبي ومع عفاسي من قادني سكور في أنفاسي مع عيوبي ومع عفاسي عند الله أحوي سرمدا بجاه الذي أعلى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله jërëjëf Serigne Touba mbokk yi ñi xool ci Ndindy Actu TV ñi ngi leen di nuyooti di leen ziar bu baax a baax tey nag ñi ngi fii ci biir Ndindy kër Sëñ Fallou ñu ñëw seet si Serigne Bassirou moom Sëñ Djily moom Serigne Fallou Mbacké moom Cheikhul Khadim mu fi amal cant annuel yoo xam ne da koy def bu ñu màggalee ba bis bi dellu si mu ciy sant maamam Cheikhul Khadim ak Serigne Fallou ak delloo njukkal baayam bu tedd ba di Serigne Djily Mbacké moom Serigne Mouhamadul Fadal Mbacké Ndindy Actu TV ànd ak équipe bi yëpp ñëw tey ngir ànd ak yéen ci bis bi ñu dugg kon ci biir wan leen li nga xam ne moo fa xew incha allah ci Ndindy Actu TV. bi ñu xëyee suba teel jàng nañu ay kaamil wàcce alquranul karim ñaanal cheikhul xadim ñaanal njabootuk Serigne Fallou Mbacké bi ñu demee itam ba yor délégation yi ñëw nañu njabootuk Serigne Fallou gépp teew ñu gën cee ràññee ki nga xam ni moo di Serigne Rafahi Mbacké ak Serigne Moustapha moom Serigne Bassirou Mbacké bi ñu demee ba digg ba الحق ما
asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di ziar bu baax encore une fois ci Ndindy Actu TV tey nag ñu ñëw ci bis bu màgg bis bu tedd mu di bisub Serigne Bassirou moom Serigne Djily moom Serigne Fallou Mbacké tey nekk mardi le 13 octobre ñu ñëw fii ci Ndindy nar a fekkee bis bi incha allah ñu toog nag ak Serigne maam Thierno Mbacké mi nga xam ne nijaay la ci moom ñu fas yéene waxtaan ak moom waaye laata loolu ñu koy nuyu rek sëñ bi salaamaaleykum Mbacké. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. maa ngi nuyu Ndindy Actu bi leen siyaara ci bis bu tedd bi di ñaan suñu borom yàgg def ñu bokk ko ànd ci nam gën a rafete ak na gën a selle. waa kay Mbacké tey nag ñu ñëw fekk fii Serigne Rafaay Mbacké ak njabootuk Serigne Fallou gépp ñu daje fi tey ci bisub Serigne Bass bi nga xam ni da koy defal Serigne Fallou Mbacké ak Cheikhul Khadim alors ñu bëggoon rek nga wax ñu soloy bis bi maanaam solo si ak tamit nan ngeen ko fas yéene taxawee incha allah. waaw laaj nga laaj bu am solo ndax bis boo ko wootee dajale mbooloo bu fa mbooloo mu dajee war nañoo xam solo si bis ba lan moo tax ndaje mi mooy li ngeen di wax objectif bi waaw li tax a jug bis bi mooy rek borom daf ko woon na ne daf ko war ne da ciy ñaanal waajuram sëñ Djily moom sëñ Bass dafay ñaanal waajuram sëñ Djily ndax sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne nit ki bu génnee àdduna ay jëfam yëpp dafay jeex maanaam daal lam fa yóbbaale lam fa lim liggéeyoon ba yóbbu ko rek loolu rek lay dese ba mu des ay mbir lim nañ ko bu muy ay juróom-ñaar waaye bokk na ci mbir yooyee doom ju baax joo xam ne dalay ñaanal sa ginnaaw moom nag bu ñu xamee loolu xam ne waajuram war na mu di ko ñaanal moo tax mu woote bis bi mu ñaanal ko te xam na ne lu mu gën a yaatu it gën cee ndax bu ñëpp ñaanee am na ci ñoo xam ne yàlla mën naa nangu seen ñaan te mën def yërmandeem sax àgg na ci nanguwaale ñaan yi nga xamante ne ñoo nekk ci gannaaw kii ñaan moo tax mu woote ko ngir bëgg rek yaatal ko ak it occasion la ci moom it ngir mu woo mbokk yi ñu daje fi ak mbokki taalibe yi ak xarit yi ngir mu jokkaale ak mbokk ndax lislaam dafa digle ñu jokk ak mbokk ndax wax na fa hal asaytum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum waaw ma digle ñu jokk ak mbokk wax na ci alxuraan it digle it ne ay yoon ci alxuraan ñu jokk ak mbokk wala si yeesuloon ma amara Allah bihi an yusala yeesuloon fi aw kama xaal moo wax na ci alxuraan ay yoon jëm ci wàllu jokk ak bokk daal waaw. ok Mbacké ndax mën nañoo xam ñaata at a ngi nii ñuy taxawal bés bi. xam naa nag mënuma tàkk ne ñaata at la waaye mi ngi bëgg a yàgg nag ndax man mën naa la rek ñëw naa ci lu mat juróomi yoon waaw juróomi yoon yoo xam ne tàkk naa ko daal yoo xam ne teewe naa ko te am na sax yoo xam ne teewu ma ko ndax moom ba mu koy dundal moom soriwut ak bi bàyyam wàccee liggéey ñu daa ko defee ci këram ga ci daarul moo mën naan moo ay rakam ak ñu ànd di ko màggal waaw. mu mel ni nag màggalu Touba biñ ko amaleeg léegi ci semaine lay toll maanaam bis bu màggal gi bi mu dellu see daanaka ci lañ amal bis bi loolu dañ ko cee nat waaye ndax dafa daje rek. waaw loolu moom xam naa ne soriwul ak màggal gi bi ñu koy woote naka jekk boo ko masaa woote it digg ma màggal gi jamono yi rek lay doon moom xam naa nag loolu moom buñ ko laajaatee rek ba mu leer. ñu mën a xam ba xam lan moo tax mu tànn ci màggal gi ak yan jamono demal waaye. xam naa laaj bu mujj bi rek Serigne Rafaay Mbacké nag moom sëñ Fallou dañ ko fee fekk bëggoon moom sax mu sànni ci ay kàddu waaye mu taamu sa jëmm ji ne yow daal nga sànni ko ay kàddu moom yan kàddu nga koy jotali moom sëñ Rafaay. Cheikh Ahmadou Rafaay yi moom kàddu yi moo ko moom daa toll nag ñun murit ndigal rek la ñu wéyee bu ñu joxee ndigal ñu xam ne. buñ ko tëlee woon it ndagam ndigal jiitu na ci rek dañ ko mën ndax sëñ bi dafa wax ne bu ngeen jëf leen ci lu ndigal ndax ndigal moom mooy tax ñu sartu mooy sartum ñu nangu seen i jëf daa taf'alu shay'an bi xayri idni fal ismu shartun fi qabuli sha'ni li ñuy wax shart ak jaza bu amee bu sart bi amee rek jaza day am maanaam ndigal loolu ci lañ sukkandiku ci wax kàddu yi moom moo ko moom nag ak teewaayam ci bis bi du jaaxal kenn ndax sëñ bi koy woote di sëñ Bassirou mu sëñ Djily doomam la ci dolli ko xaritam la lool boo xam ne jaxasoo nañ lool ci wàllu mbokk gu ne day am xarit ci biir waaye moom daf ko sëñ Bass ay xaritam bu baax a baax naka jekk saa yu masaa ñëw day ànd ak moom bis bi ba bis bi jeex
teewal lépp defal yeewu mbooloo bi ñaanal leen doo ko dem dafay ànd it ak njaboot tamit waaw. jërëjëf Mbacke. jërëjëf ñu ngi leen sant bu baax seen taxawaay rafet na lool yéen ñu ngi leen di sant bu baax ñaan suñu borom def ñu yaa koo ànd te suñu borom nangul ko te nangul ñu julli jëpp jeex Cheikh na Cheikh Amra asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu demee ba digg bëccëg def nañu bernde yi gan ñi xewlu ñu teral leen teeru leen dalal leen. fii ci kër sëñ Bass Djily ci bis bu tedd bi nga xam ne ci la ñu nekk ñu ne nag ci waañ wi ba tey alors déglu nañu waa kër Serigne Djily léegi dongay waa kër sëñ Bass jëwri ñu ngi lay siyaar. waaw maa ngi leen dellu di leen siyaar bu baax di leen ñaanal jàmm. waaw Ndindy Actu moo la bëggoon a laaj sa xalaat rek ci bis bi yéen ñi nga xam ne yéenay waa Mafatihul Bichri nan ngeen di taxawoo waañ wi. waaw di ci góorgóorlu suñu kamtalaay kàttan balay booba dañuy sant kilifa kër gi nga xam ne moo ñu fa dajale di ko ñaanal fan nu gudd ak wér di ko ñaanal tamit tawfeex di ko ñaanal cant gi muy def yàlla na ci am lu kawe njortam di leen jaajëfal yéen ñi ci seen teewaay ci liggéey bu am solo bii nga xam ne yéen a ngi koy def yéen waa Ndindy TV mu nekk lu am solo di wax ne ñun ak cant rek lañ ko amal ak ngërëm ndax damay wax ne liggéeyal Serigne Touba yomb na waaye Serigne Touba liggéey loola moo jafe waaye tey bu ñu woowee di ñu liggéeyloo kon dafa mel ne Serigne Touba moo ñuy liggéeyloo kon Mbacke dañ koy sant di ko gërëm di wax ne lépp jaar na yoon di ko jaajëfal moom it ci bis bi nga xamante ni bi fonk na ko di ci woo ñi nga xamante ni bi mooy ay taalibeem ñun ñi nga xam ne ñun ñu waaye waa groupe Mafatihul Bichri ñu ànd ko ak moom fas yéene koo liggéey boo xamante ni bi bu rafet lay doon bu mucc ayib ñu def ci suñu kéemtalaay kàttan ba tey taywut benn yoon ndax saa buñ ci nekkee mooy ki nga xam ne moo ñuy jiite di ñu wax fi ñuy jaar ñu nit ñu ciy góorgóorlu suñu kéemtalaay kàttan di fexe ba nga xamante ni bii lépp loo xam ne ñu ngi ko ciy def lépp jaar yoon ñun nag mënuñu dañuy jéem rek di ñaan bis bu ñëwee yàlla na ëpp lii di ko ñaanal Mbàkke fa mu ko bëgg a jëmee yàlla na fa egg ak jàmm yéen waa Ndindy TV yi tamit seen image ak lépp li ngeen xamante ni moom ngeen bëgg mu jàll ca kaw ca kanam ci lu baax di leen ñaanal tawfeex di ko ñaanal ñëpp koo xamante ni mi ngi fa daje di ko ñaanal sëñ bi di leen ko ñaanal bu baax a baax di am mbégte di am kontaan bu baax a baax ndax lépp rafet na wax dëgg yàlla ndax gis naa ko feneen fu du fii jërëjëf waa Ndindy TV waaye bi ñu demee ba tàkkusaani suuf di bëgg a jot nag ci la ñu installé gan ñi ci bâche bi nga xam ni moom la ñu waajaloon ngir dalal fa gan ñi
bu ko defee jàngkat yi daal di yëkkate xasaayidu Serigne Touba yi ràññee nañ ci kuréelu sëti Serigne Fallou yi ñu yëkkati fa xasaayidu seen maam yi ak yeneen jàngkat ñu gëntee ràññee ki nga xam ni moo di Serigne Khadim Gueye. cérémonie officielle bi nag amal nañ ko bi ñu jullee timis ba noppi Serigne Bassirou Mbacké gërëm na gan ñi sant leen ñaanal leen yàlla waaye am na ñeneen ñu fa jël ay kaddu ki ci mujj jël kaddu moo di Serigne Moustapha Mbacké moom Serigne Bassirou Mbacké moom Serigne Fallou ñaanal gan ñi yeewi leen ba déwén ak jàmm incha allah. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته مفلحين يا موجد الأغراض والأغراض يا مهدم العصيان والأمراض سد ثلاثا مع سلام يدخل لخير ذات ما عليها يدخل على الذي خطأت الأغداء بخير نحو وكفاني الداء سيدنا محمد والآل وصحبه في الهال والمآل وهب له في عمره ما لم يكن لخيره يا عاثما كلي بكن وجعلت الأبيات الاستفاء وخذ لي البخاء والثفاء سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ألف لام ميم تاء سين ميم أوردت عبدك وجه لقنتني فهمتني أبقيتني بك كما رقيتني ملكتني هديتني صفيتني برأتني عند العدا صفيتني أخفيتني ذكرك عند الناس وثنتني عن هي للخناث لقيتني مع بقاء سرمدا وبعياتي تبايل مدى مدحتني عند خيار جندك يا من جعلتني دواما هندك فغتني من كل ما يوق من الددائد التي توق سقيتني من مائك الخيب كمنتني بفضلك الوهبي ما عوت عني ما يورث الكتاب من قبل أن أورثني خير الكتاب سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم محمد ففرت بذر جملة الأقران حويت ما هوى مسابقون وجاءني خوم مرافقون مدحته وخاد للأهلين الخائد الخر المعجلين محمد مكرم ذو حرمة محترم داومته بمن خر الأقران فثرت مفوثا مع الجيران بسم الله الرحمن الرحيم مع توجه الأثايا الباخي ثلار دين سمع واتباخي خذت بمدح المصطفى محمد خير رداء مع فضل الثمد محمد ممجد مؤمل مفضل مجمل مكمل محمد أفضل خلق الله مطيعه هو مطيع الله دعوى خلق متقين الباخي بخير أهل الأرض وتباخي والفضل ما تغولا ينبس في زمنتي خطيفنا كما بسط مدى مدة سنين هاجر غدا يخلو الأملا للأرض وهي بصر للكملا إذا كتبت كذا أرض الملك وكذا بالتسبيح كل ملك ذلك فضل الله نعم الله ربي ولا إله إلا الله إن كتابتي عند الله تصيب بالكبور والملاهي مدلك الكبير خير الناس ما سامعني أن
القرآن وجادني بمولد السمآن لم تنهني وسوسة أو لهو أو كدر أو آفة أو سهو لا يدعي لمن يفي شيطان وتابني الممات والأوتان أكرمني بسرك المخفي من خلق إلى الكرسي في مادة الأرض وفي الكرسي فتهرت أمري في القدسي إذا قرأتم كانت الأجور إلى حياتي ولا أجور لساني كما كقلبي والجسد عن الفضول وما فيه ما كذب إلي قاد مالكي أثماني كتابة الحياة كالأثمان نامت كتابتي عن السلاي والجوالات بسر سلاكي سهرني كوني عبد الله به قديما لرسول الله من يسر النصور من جال خطي أكبر رده فنجال أكرمني الأكرم والمكرم ولسواي فرد الحرم رم لمالك خذ لنا الجواري المتاني هاتف المواري خذ لنا الأذكر والأفواج مسبق السفن والأمواج سرف الدري الذي قبل مكر من عند جده ياد يسكر يقال لي أجر بلا ميزان من جده بزرهم ميزان درجتي بخير مكر تتبع وإنني بأجر ربي أندبه تبعت من جل عن الميزان تقاد ما خاب عن أمثال تبقاد لي لجنة الله الأجور ولسوه خير لا أجور هداني الله ولا تقرب وخادني خير قربي أكرمني بكلمتي عنده مما يباغي في جناني جنده سبت كتابتي لخير الليل ولسواه يا أبس المعين أجر خبائدي قلوب الأنبياء مع الملائكة إن ربيا خبائدي من معجزات المنتقى صلى عليه من أديه منتقى على القدوس من الناس وقيدني ما فيه من الأجناد ليقادني لسوء والصلاة وقيدني بخير مكرين فلا أكرمني الله بكوني أملا لأرضي عيبتي والكملا قولي قول الخجل المرجانا والدر والياقوت والسجانا لولا ما نال أهل الفضل فضلهم ولم ينل مجدهم أهل الولايات لساك قطب وناظر أفضلهم لولا ولم يغوق المولى الخليقات إني مدحت رسول الله مرتديا أن يغفر الله لربي خطيئاتي أعوذ بالله بسم الله إن ولي الله بارك بروم خير سالك kon bismillah maa ngi door di dugg Serigne Fallo borom Touba Amina salika fallu lay ni malawo mooy borom nindi benn waay nee ko galas Serigne Fallu ayu be ku sopp Serigne Fallu am na ku ñëw ci moom ne ko galas Serigne Fallu ayu be ayu Serigne li waaja nee na ko galas galas ayu be man de dama la bëgg Serigne Fallu lu ma ci góobe ngar ko Serigne Fallu naa ko dogo dogar teew foo tollu la salika fallu lay ni malawo mooy borom ku sopp Serigne Fallu waajane naa ko waaw galas galas ay me ay Serigne Basiru moom Serigne Fallu borom Tuuba Mirina Mbakke dama la bëgg Serigne Fallu lu ma ci góobe ngar ko Serigne Fallu naa ko dogo dogar teew foo tollu la salika fallu lay ni malawo mooy borom dindi Mbakke dafa tabax jumaa ji ba mu yegg yow moo soog a ji Serigne Fallu dafa tabax jumaa ji mu yegg moom nga soog a ji Mbakke balla lu ëpp juróom ci ab galas moom mi mu soog a wuute salika fallu lay ni malawo
Fallu Mbàkke li ma wax kala sa ko njëkk a def ci réewi Soodaan moo waral kenn mosu ko dégg ci réewi bi daani zalika Fallu laay ni ma la woo mooy borom bi de Sëriñ Fallu yaaram la yaaram la di yaaram di doomi yaaram ku sopp galas yaaram la di yaaram di yaaram di doomi yaaram bilaay sa Mbàkke ku soobe ki du jàddu yoon wa zalika Fallu laay ni ma la woo mooy borom bi ba woo bu soobe sa wax jàkkaat ak Makka bu soo di jàngale xam-xam Sëriñ Basiru bu soo tabax jàkkaat ak Makka bu soo di jàngale xam-xam bilaay moom la nu baaxoo du ne gouverne falma zalika Fallu laay ni ma la woo mooy borom moo tax fii ku fi juddu ñu tudde Fallu galas loolu day na bilaay sa buuti tur wi de xam le na yoonu borom zalika Fallu laay ni ma la woo mooy borom dindi Bamba nu jox indépendance mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñoo ngi sant yàlla bu baax ci daje gi mu ñu dajeel fii daan fi dajeel di ko ñaan at yi di ñëw ñu fekk baat kook jàmm insha allah di ñaanal yàlla sëriñ Muntaxa mu yàgg fi lool te wér di ko ñaanal sëriñ Abo mu Cheikh Mamadou Fadal ak njabootu Cheikh Mamadou Fadal gépp di jégalu bu baax kàddu yi ñu yëkkati ci kanamu suñuy kilifa waaye day ndigal rek lu bàyyi ko ci sëriñ Moustapha ak tamit di lu bàyyi ko ci turu waa kër sëriñ Jiili kilifteefu sëriñ Fallou ak ci turu sëriñ Bassirou mi nga xam ne moo taxawal bis bu am solo bii loolu rek moo tax ñu yëkkati kàddu yi waaye ñoo ngi koy jégalu bu baax a baax sëriñ Bassirou dafa wax ne xolam dafa sedd lool mu bég lool moo tax xëy na sax liñ bëgg a wax lépp dañ koy tënk rek waaye li ci làmmiñ mën a tudd li nekk ci xol làmmiñ mënu koo tudd nee na mi ngi sant bu baax a baax njabootu Cheikhul Khadim gi nga xam ne ñoo teew ci bis bi tàmbalee ko ci Serigne Cherif ak Serigne Amadou Rafaay ak Serigne Cheikh Awa Balla ak Serigne Mame Balla mu Cheikh Mamadou Mourtada ak Serigne Baye Cheikh moom Cheikh Mamadou Mourtada bi leen tuddee rek mel leen tudd nañ kilifa yu teew ñëpp bis bi nag li ñuy faral di wax rek bis la boo xam ne bis bu jafe la ci yoonu murit waaye bis bu jafe la tam ci dëkk bi ndax li fi dajee ci ay mbokk neewaa na ngay gis bis bu ñu dajee kon bis bu am solo la boo xam ne bis bu mot a fonk la te bis bu mot a bàyyi xel la Sëriñ Basiru nag nee na képp ku fi teew mi ngi lay sant mi ngi lay gërëm wala képp ku fi ku amul yéene teew nga jëf ak jëfoot yéena rek nee na mi ngi lay sant bu baax mi ngi lay gërëm bu baax waaye di beral ak cant waa Sëriñ Basiru yi nga xam ne ñoo waral bis bi ñëpp rek nee na mi ngi leen sant mi ngi leen di gërëm waa kër Sëriñ Jiili itam
tàmbalee ko ci sëñ Fallou ak ay rakkam ñëpp ñu ngi leen di sant ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax di gërëm tamit waa kër sëriñ Bassirou Anta Niang kër maamam seen taxawaay rafet na lool ñu tàmbalee ko ci waajuram soxna May nee na mi ngi leen sant bu baax di leen gërëm di sant dong yi bu baax a baax kat sëñ Cheikh Mamadou Lamine danaa wax naan lépp lu fi jàkk ñooma comme nee na mi ngi leen di sant mi ngi leen di gërëm mi ngi rafetlu seen taxawaay ci bis bu baax a baax nee na itamit nag mi ngi sant sëriñ Touba bu baax a baax sëñ Bassirou nee na mi ngi sant sëñ Touba bu baax sëñ Bassirou nee na mi ngi sant sëñ Touba bu baax ci bis bi ndax bis la boo xam ne bi mu ko tàmbalee dafa amoon yéene at mu jot mu def ko waaye ku ne xam na ne ren ñu bari seeni xalaat seen tuuñu woon ne bis bi dana am waaye Serigne Touba ku ne xam na ne moo ubbi bis yi ndax màggal gii ñu weesu ku ne xamoon amoon ay laam-laamee waaye nag bi Serigne Touba ubbee événement yi ku ne xam na ne ak cant rek la ciy murid def loolu nag li ñu ciy mën a jàngate mooy Serigne Touba lépp lu mu digle ku mu neex ak ku mu naqare dana am te it faaw day am danaa ci joxe ñaari misaal ne saa bu ko gisee ci àdduna rek ba ñu tiit mooy waxtu ñu gisee jumaay Touba faat waxtu wala ñu gis ne màggal gi fomm nañ ko bay woo ñëpp tiit ndax lu jamono xat-xat ak lu jamono métti métti faaw li Sëñ Touba digal dana am Sëñ Touba nag benn yoon lañ mos a dégg fu mu sàkkoon ndimbal ci àdduna mooy kaay leen sant li ma yàlla waaye ba muy metti coono yi metti kenn mos a dégg fu mu ñaan intervention kenn mos a dégg fu mu ne kaay leen dimbali ma kenn mos a dégg fu mu ne kaay leen jàppale ma waaye bi mu demee ba xéewal nga ñëw nag te ñoo taxoon mu koy def moom ñoo taxoon yàlla may ko xéewal googu yi muy ni mu ko waxee ne am na ñett yoo xam ne yàlla moo namm ci ma defal ko ko kon ba mu jógee ba ko yàlla namee rek bis boobu lay sant mooy ba ci jiitu mooy yàlla moo namm mu am daraja ci moom ba ci topp mooy yàlla moo namm ma nekk xaadim rasul ba ci topp mooy yàlla moo namm ma ramm aw nitam ñun ñi ci aw nitam la ñu bokk kon Sëñ Touba tey balaa waroon a digle ne nañ ko santale yàlla ñun ñoo ko waroon sant ba noppi kon nag bis bii day dugg ca loolee Sëñ Touba nag day koo xam ne duñ ci mën a sori ci ay wax waaye alhamdulilahi rabbil alamin daal laa ciy wax Sëñ Bass nag nee na xam naa kàddu yi li mu bëggoon a wax lépp li mu yéene ëpp na waaye xam naa foofu laa ci mën a yem ndax suñu xol dafa sori ndax nee na daal bis bii képp ku ci teew ak lépp lu ci waay jëf nee na yiw yi ak yool bi daal nee na def na lépp muy àddee Sëñ Touba nee na bis daal lépp jox na ko Sëñ Touba asalaamaaleykum wa rahmatullah bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu bokki jullit yi bokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu ci turu Cheikh Mahamadul Basir moom Cheikh Mahamadul Fadal di jiital ci nuyoo bi kilifaam sëriñ Abul Baraka mi nga xam ne ci suba yabal si na fi sëriñ Seexuna mu ànd ak sëriñ Fàllu ak sëriñ Seex Ummi ak njaboot gi yépp ngir bokk ak ñun bis bi di ci dëkk sëriñ Abdul Fattah bi nga xam ne mooy kilifa dëkk bii ñu nekk ci kilifteefam moom itam sëriñ Maamun ànd ak njaboot gi yépp ñu fekk ñu fi ñu àndandoo bis bi kon ñoo ngi leen nuyu ci turu sëriñ Bachiru di leen masawu coono mel na ne kàddu yi ñu yëkkati tey du gudd ndax li ëpp ci li ñu waroon wax sëriñ Abo wax na ko te ñaari kàddu yi du jar baamu kàddu yi cant rek la ñuy yëkkati mu jóge ci kër sëriñ Bachiru su ma ko waxee mooy njabootu soxna Faati Kebe gépp nga xam ne ñun ñëpp ñoo àndandoo ñëw teew si fii tey ci kër sëriñ Jiili moom Cheikh Amadou Fadal ñu fekk fi njabootu sëriñ Jiili ci kilifteefu sëriñ Fallilu ak i rakkam ñu teeru nu taral nu ànd ak seeni taalibe ak seeni bokk kon sëriñ Bachiru ñi ngi lay sant ci turu sëriñ bi waaye turu njabootu soxna Faati Kebe gépp ci taxawaay bi nga xam ne am nga ko ci bis bi sëriñ Basiiru bég ci lool bu ñu xëyee falam yu jaar tàggu ko jëm si fi mu ñaanal ñu dëkk yi ñu àndoo ñëw fekk fi njaboot gi yépp kon ñoo ngi lay sant bu baax di sant njabootu sëriñ Jiili gépp moo ko waxee ci kilifeewu sëriñ Fàllu ak i rakkam
te sëriñ Abo jël kàddu léegi wax kàddu yi nga xam ne moom la wax tamu doy sëkk di ci teg njaboot gu jigéen gi ci turu soxna May mi nga xam ne moo waral lépp di ko sant di ko gërëm di ko ñaanal yàlla defal ko tawféex ak fan bu gudd ak wér di sant njabootu sëriñ Bassirou Anta Niang gi nga xam ne ñoom ñëpp ànd nañu sëriñ Moustapha ak Xaadim ak rakkam ñi ñëw bokk ak ñun bis bi yendu si di sant kilifa yi nga xam ne ñoo ñëw bokk ak ñun bis bi tey suñuy kilifa tàmbalee ko sëriñ Sërif mi fi jóge léegi ak sëriñ Ahmadou ak sëriñ Cheikh Balla ji nga xam ne ñun ak ñoom ñu fi bokk yenn ak njaboot Cheikh Murtada kon mel na ne bis bi liñ ci doon wut am nañ ko ci kon dañuy waxati rek alhamdulillahi rabbil alamin di ñaan suñu borom lépp loo xam ne yëngu nañ ko ci yàlla bu ci dara neen lépp yàlla na ci daje ngërëmu sëriñ Tuubaa di sant bokk yépp ak fu mbokk mën a jógee gis nañu ni ñu yittewoo bis bi def ko muy seen bis bu jotee ñun ñëpp wala ñoom ñëpp ñu bàyyi seen yitte ñëw bokk ak ñun toog ba mu jeex xam nañu loolu yëg ak safoo rek moo ko man waaye lépp nag seenu bëgg lu baax moo tax ñu mën koo def ndax xam nañu jamono ji fi mu toll ak ni mu xate kon nit lépp lu ma jël ci temps joxe la ko rek xamal la deseel su la dara kon yéen bokk yépp ñun njabootu sëriñ Bassirou gépp ñu ngi leen di sant waaye njabootu sëriñ Jili gépp ñu ngi leen di sant cant ko ab ndax bu fi daje woon ñunu neen danañu def lu ñu bëgg a def waaye nag du mel nii mu mel kon buñ leen ko yëgalee yéen ñëpp ngeen bàyyi seeni yitte ñëpp ñëw toog ànd ko ak ñun ba mu egsi fii kon danañu leen sant li leen ñaanal sunu borom li mu doole ji ku dund ak bokk yàlla nañu fay lu kawe suñu njort li ñu yaakaar ba tax di ko def yàlla na suñu borom fay lu kawe suñu yéenee di sant taalibe yépp muy waa kër sëriñ Jiili ak waa kër sëriñ Bassirou yépp ñoom itam ndax ñoom ñëpp def nañu bis bi muy seen bis bu jotee ñoom ñëpp dañu àndandoo taxawu ko ci biir ak ci biti ba bis bi jàll kon ñoom itam ñoo ngi leen di ñaanal suñu borom defal leen tawfeex kàddu yi waroon a wax suñ aboo wax na ko li ma ci teg rek mooy kàddu yi ñaan lay doon fi réew mi toll ñëpp foogoon nañu ne bis bi du am biñ demee bay amit nii mu amee bett nañu ñun ñëpp ci seen taxawaay ci seen yëg-yëg ak seen jàpp waaye nag ñoo ngi ñaan ci barke Cheikh Mamadou Fadilou mi nga xam ne moo tax ñu daje fi jëpp jiitale joo xam ne yaa indi na ko fi yàlla ko yàlla faj jëpp jàngoro joo xam ne waaye indaal na ko fi yàlla ko suñu borom saafara lépp loo xam ne njàqara la du nekk ci réew mi wala ci àddina bi lépp yàlla na ko suñu borom jëlee ci barkeb Cheikh Mamadou Fadilou mi nga xam ne ci ëttam la ñu nekk te am nañu yaakaar lool ne tey jii buñ fu ñaanee danañu ko may kon yàlla na yàlla faj aajo yi yàlla may ñu fekk ko déwén yu bare lépp loo xam ne yëngu nañ ko fi yàlla bu ci dara neen lépp yàlla na ko yàlla def mu dajee ngërëmu Sëriñ Tuubaa ci ñun di sant bokk yi nga xam ne ñoo Bassirou ñoo àndoon di liggéey muy waa Cameroun ñoom itam jàppale nañ ko taxawu nañ ko bu baax a baax ñoom ñëpp àndoon nañu ñëw ci bis bi ngir yàlla ak ndigal li nga xam ne sëriñ bi moo leen boole woon kon sëriñ Amar Gueye sëriñ Omar yow itam yaa ñi nga àndal ñoo ngi leen beral seen cantu bopp te di leen ndokkeel bu baax a baax te leen xamal ne gis nañu taxawaay yi bu baax a baax mbooleem ñi fi yendoo jàng alxuraan ak xasida ñoom itam ñoo ngi leen di sant te di leen gërëm te di leen xamal ne loolu mooy dundal bis bi yendu fi ay bokk yendoo jàng alxuraan jàng xasida ba ngoon ñu ñaanante dem loolu kenn def lu ko gën kon yéen jàngkat yépp na leen wóor na suñu xol sedd na ci yéen kenn ku nekk li nga yéene ci sa pas-pas sa diggante ak sëriñ bi yaa ko xam yàlla na ko yàlla defal suñu xol sedd na suñu xel dal na bu baax a baax ñaan daal la ñuy def ci barkeb Cheikh Amadou Fadil képp ku fi teew yàlla na si aajo faju ci biir ak ci biti yàlla na yàlla defal ndimbal yàlla na yàlla defal tawféex
defal ni xewal yu yaatu ci barkeb Seexul Fadil sant nañu ñëpp gërëm nañu ñëpp yàlla nañ fi teewaat ndëgën déwén ci dara yu Seexul Fadil assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. amin Mbàkke amin yal na nga fi yàgg lool sa baay bu baax bi yàlla na fi yàgg Alaaji Basiiru Mbàkke moom sëriñ Fallu ak njabootu sëriñ Fallu yépp ak njabootu sëriñ Tuubaa amin raayoo leen amin Mbàkke ya sayyidi ya bughayati ya junnati hasim ba ya durila yawm al-liqa ya sayyidi ya bughayati ya junnati hasim ba bismillahi irrahmani irrahim wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin sayidina wa mawlana muhammadin sallallahu alayhi wa sallam Ndindy Actu ba tey fii ci kër Serigne Bachir moom Serigne Djily moom Serigne Mouhamadul Fadal moom Cheikhul Khadim tey nag xam ngeen ni bis bi mu fi doon amal doon ci sant Cheikhul Khadim doon ci sant maamam Serigne Fallou ak waajuram wa Serigne Djily Mbacké xam ngeen ni yàlla suñu borom def na sottal nañ ko ci jàmm ak salaam gis ngeen ni mbooloo mi demee mbooloo mi ñëpp ñëw wuy si ko waa kër Cheikh Mouhamadul Fadal ñëw wuy si ko waa kër Cheikhul Khadim ñëpp bokk yëpp kenn desul ñëw wuy si ko ñu amal bis bi ci jàmm ak salaam yàlla suñu borom def ci tawféex bu baax a baax sëriñ bi Mbacke Balla mi ngi nii toog bu ko defee dañoo bëggoon rek nga sànn ci ay kàddu Mbacke waaw ñu jox kon sëñ Seydou waaw mu jottali kàddu yi sëriñ bi sëñ Seydou mi nga xam ne moom moo yoroon moo nekkoon modérateur bi tey ci bâche bi wax dëgg def liggéey bu am solo macha allah ñu gis ni nag njaboot gu góor gee gu jigéen gi ñëpp ñëw nañu macha allah kon nag sëñ Seydou ñu jox la kàddu gi rek nga jottali kàddu sëriñ bi incha allah. jëf yéen waa Ndindy Actu ñoo ngi leen di sant bu baax a baax ci turu sëriñ Bachirou Mbacke moom sëriñ Djily moom Cheikh Mamadou Fadal ak njaboot sëñ Djily gi yëpp gis nañ seen taxawaay ci liggéey bi gis nañ seen jàpp ci liggéey bi waaye gis nañ seen yëg ci liggéey bi ba liggéey bi mboolem ku ko waroon a dégg rek wala mu waroon cee jot rek jot na ci wala dégg na ko sëriñ maa ngi leen di sant ginnaaw loolu nag moo ngi sant nag bu baax a baax cant gi da ciy tàmbali ki nga xam ne tey mooy sëñ Touba muy sëñ Mountakha Mbacké di ko ñaanal mu yàgg fi lool tànd ak wér di ci jiital tamit ki nga xamante ne mooy xalifa Cheikh Mouhamadou Fadal muy sëriñ Aboul Baraka ndax jotaay bi jotaayama kër gi kërama yónni na délégation bu am solo ki ci jiitu mooy doomam sëriñ Cheikhouna ak njabootu sëriñ Abou gépp ñu ànd ñëw won sëñ ji këram gi kërama won sëñ Basiru bis bii muy def ànd na ceeg moom di sant nee na bu baax a baax ki nga xam ne moom la ko baayam joxoon mu def ci moom li mu def ci moom muy sëriñ Basiru Mbàkke moom sëriñ Fallu miñ ko duppee mu yar ko jàngal ko ba gërëm ko yaraat ko ci biir këram ba dëelaat ko ci kër gi kon nee na moo ngi koy sant waaye mu ngi koy gërëm di sant bu baax nee na mboolem njabootu borom daaru di ci jiital njabootu sëriñ Basiru Anta Ñang gépp waaye nag damay wax ne saa su ne peccum liir bu neexee ndey jaa téye ca wagg ya soxna may wayjuram lépp moo ko faggul ndax wayjur dafa am solo waaw wayjuram daal soxna may sant na ko cant goo xam ne am nag tàmbali waaye amul ak yem waaye dama koy wax saa su ne yow fitalu ñaari ngémmiñ nga bu la neexee tëbbee daaru bu la neexee tëbbee kër Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacké kon lii ak cant rek la nee na moo ngi leen di sant moo ngi leen di gërëm di sant bu baax mboolem sëtu Serigne Touba yi fi teew yëpp gis ngeen tey njabootu Cheikh Mamadou Mourtada góor yàlla ñi ci ëpp fii la ñu yendoog moom njabootu Serigne Touba kenn desul li tàmbalee Cheikh Modou Moussa ba di Cheikh Mamadou Mourtada seex yi kenn desul ñi sant busu mboolem seex yi maam Cheikh Rafal yi kenn desul ngir lan jikkoom moom Serigne Bassirou baax na yiw na yaru na nangu naa jaamu yàlla te teg na ay ci mbiram ci yoon te loolu rek mooy li am solo ndax sëñ Touba bi muy ñaan sëtam yu tedd yooyu muy sët yu mel nii képp a taxoon moo waraloon sëñ Touba doon ñaan sëtam yooya kon sët bii da cee bokk moo waral mu mën a fee dajale mbooloo mi mu fi dajale waxuma la sax mbooloo mi waaye kenn rek bu daje woon ak moom tey jii ñu xëy jàng fi alxuraan jagleel ko sëñ Fallu ak sëñ Jili rek doy na sëkk waaye xoolal mbooloo mi ngi fi daje tey ñëpp ay sët sëñ Touba lañ ñu yendoo jàng alxuraan yendoo jàng xasida
di waxtaani sëñ Touba ak Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacke ba kenn ku ci ne sa xol tooy ba nga yëg li nga yëg sëriñ Bassirou nee na moo ngi santaat bu baax sëriñ Touba xam ne lépp sëñ Touba la doyloo na ko doy wóolu na ko doy yaakaar na ko doy muy Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ndokk bi mu ci bokkee teg tànkam ci yoonu siraatal mustaqim ba ñëpp wekk ko fonk ko jàpp ko te jëm sëñ Touba rek tax kon sëriñ Bassirou Mbacke yal na yàlla guddal sa fan yal na la yàlla wéral nee na sant na ñëpp gërëm na ñëpp sant nag bu baax njabootu alaaji Bassirou Mbacke mu sëñ Fallu di ci jiital ki nga xam ne tey moo ànd ak njaboot gi yëpp muy sëriñ Moustapha soxna yi tamit kenn desut way juróom yi jigéen ya nekkoon ci kër ga ñoom ñëpp tey jii kenn desut ngir lan jikkoom ji mu duggee woon ci kër gi dara soppikul ci moom ci yar yi ak teggin yi ak mbaax gi ak nangoo jaamu yàlla gi ak yiw gi kon nee na moo ngi leen di sant moo ngi leen di gërëm sëriñ Moustapha tamit taxawaayam rafet na lool ndax lépp moom la tàmbali bi yëpp sëriñ Moustapha sëriñ Bassirou Mbacke Fadilu waaye tey bu demee ba toll nii mu toll moom mii moo ko waral jikkoom la njabootu sëriñ Abdoul Ahad njabootu Cheikh Soyib njabootu Cheikh Modou Moustapha njabootu sëriñ Saliou njabootu sëriñ Touba gi kenn desul ndax jikkoy sëriñ Bassirou Mbacke waaye nag di sant wóllëreem yi ak taalibe sëñ jili yi ñi nga xam ne ay dongay laxasaay lañ woon àndoon ak sëñ jili ak ñi nga xam ne ñoom la ko yàlla booleel ñu jébbalu ci moom bàyyi seen yitte yëpp màggal ba tey ànd ak moom ci bis bi ba tey donga laxasaay yi nga xam ne tam ñooy dango laxasaay sëriñ Bassirou Mbacke sëñ Fallou sëñ ba sant na leen gërëm na leen association bii nga xam ne moo nekk Ndindi sant na leen baax waa association Ndindi xëy nañ jàng alquran taxaw gan yi teral gan yi dimbali gan yi ba gan yi kenn ku ci ne li nga bëggoon lépp am nga ko ci bis bi ñoom ñoo waral lépp bis bi nag seen bis la ñoom waa Ndindi sëñ Bass moom daa tàbbi seen biir waaye mel na ne sëñ Bass Ndindi kenn ëppale ko fi dara ndax sëñ Fallooy maamam waaye daal waa Ndindi jàpp nañ ci liggéey bi ñoom ñëpp ñoo ngi leen di sant ñoo ngi leen di gërëm Baye Galas Ndiaye yéen ñi nga xamante ne yéenay taalibey kër gi di ay wóllëre di ay soppe ñoo ngi leen di sant seen taxawaay waaye ñoo ngi leen di gërëm di ñaan rek lii yal na yàgg ci barkeb Sëriñ Fallu nga yàgg koo woote ñu yàgg laa wuy si sant na ñëpp gërëm na ñëpp li mu waxoon ci biir baas bi nag lay waxaat mboolem ku ci amoon yéeney ñëw maa nga teew si nee na sant na la gërëm na moo ngi ñaan yal na yàlla faj sa aajo di sant nag baayam yi ndax moom nee na de baayam demul rek mu wéet mboolem woy juróomi kenn desul Cheikh Amadou Rafaïl Sëriñ Fadilu Sëriñ Cheikh Awa Balla ba ca caat mi muy bàyyi Cheikh Awa Ballam sëñ Fallu kenn ku ci ne ñëw na ànd ak moom bis bi ngir jëmmi sëñ Fallu la ko waral mooy jikkoom kon nee na sant na ay woy juróom bu baax jooyul benn yoon baayam Sëriñ Jiili ndax ay baayam taxawu nañ ko ci biir taxawu nañ ko ci biti yal na yàlla guddal seen fan mu yàgg seen ginnaaw ci barkeb sëñ Fallu di sant nag bu baax xalifa baayam muy Cheikh Mamadou Fadal muy sëñ Fallu mu sëñ Jiili Sëriñ Bassirou nee na sant na la Sëriñ Jiili rek lay xool ci yow yaay Sëriñ Jiileem yaay Sëriñ Jiileem yaay Sëriñ Jiileem te nag moo ngi ñaan nga yàgg lool ñu yàgg sa ginnaaw sant na la ak njaboot sëñ Jiili gi yëpp taxaw ngeen ko jàpp ngeen ko jàppale ngeen ko ba ci ku ci mujj muy góor ñi muy jigéen ñi ndax moom sëñ Jiili rek la am lu mu mën a am lu mu rëy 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 lépp da koo delloo ci biir Sëriñ Jiili kon sëñ Fallu yaag say rak muy góor ak jigéen mag ak ndaw sëriñ bi nee na sant na leen gërëm na leen fa may tëjee nag mooy fenn jàmbaar joo gis muy dox jàmbaar jigéen a ngi ci ginnaaw soxnaam Ami moom sëñ Moustapha Lakaram di soxnaam sant na ko bu baax a baax ndax jàppale na ko ci liggéey bi teral na gan yi taxaw na gan yi ba kenn xiifut kenn marut ndax xéewal yi doy na sëkk suba ba tey nit ñaa ngi xéewul nit ñaa ngi naan nit ñaa ngi bég lépp ci biir mbégte mi kon sant na ko gërëm na ko ànd bi yàlla na yàgg ci barkeb sëñ Touba barkeb sëñ Fallu wasalaamaaleykum wa rahmatullah moo doon wax ci kàddu sëriñ bi mu doon nag ay kàddu yu am solo yow itam nag maa ngi jël sama kàddu di la gërëm yow itam ndax liñ la doye woon matale nga ko sax defe naa ni ba dolli ci benn plus macha allah kon li sëriñ Touba di wax ni waxi di xawaaijal lazina daamu fii xidmati wa hablahum maaraamoo yàlla na la suñu borom dajaleeg loolu kon sëriñ bi moom lu ñu koy wax rek maamam wax na ko ba pare ni ko kulliya kamil aajilan bil kaamili wa najjini min jumlatil balaabili yàlla na la fi suñu borom yàggal Mbàkke te bis bi nga yàgg koo taxawee yàgg say bokk ak bokki taalibe yëpp incha allah kon nag Ndindi Actu la woon fii ci kër Serigne Bachir moom Cheikh Jili moom Cheikh Mouhamadul Fadal moom Cheikhul Khadim kon nag ba at mi di ñëw incha allah ak Ndindi Actu TV salaamun minallahi aleykum wa rahmatun minhu taala wa barakatuhu ma
من قادني سكور في أنفاس